ñaar fukki oto lu ëpp juróom fukki appareil ak téeméer ak ñaar fukk ci ay agent la ñii di waa service d'hygiène indi ci dëkk bu sell bii di Touba ngir waajalee ko màggal gi ñu dëgmal. capitaine Alassane Selane Keita jiite service d'hygiène bu Touba moo xamle lu ni mel ci janoo bu mu doon am ak saabalkat yi ci gaaw bi moom capitaine bi di dellu si ci mboolem matukaay yi nga xam ne ñoom waa service d'hygiène jël nañu ko. indi nañ lu tolloog ñaar fukki oto indi nañ également ay appareils yoo xam ni ëpp na juróom fukk ngir mën a def liggéey bi ci wàllu nit ñi aussi ñi nga xam ne ñooy taxawee liggéey bi boo ko xaymaa dana toll ci téeméer ak ñaar fukk ci ñoo xam ne donc ñiy dem ci terrain bi di liggéey ci wàllu pompe di liggéey ci wàllu ndox yi saytu ndox yi analyser ko ñu liggéey ci wàllu sensibiliser ci denrées alimentaires yi ak ci kër yi foos yi ñuy sotti ci mbedd yeeg yooyu di ci xool auto vidange yi ak yooyu nga xam ni du ñu tuur ndox mi ci mbedd mi citerne yi ñëw aussi di indi ndox aussi ñu saytu leen ba xool xam ni ñoom it na mu war a mel na ko loolu yëpp am na ay équipe donc boo dajalee loolu yëpp ñiy togg ak lépp dana toll ci téeméer ak ñaar fukk donc loolu mooy li fi nekk ci benn effectif boo xam ni moo ñuy permettre ñu mën a def liggéey bi ci na mu waree. mbirum yooyu moom laa doon wax léegi déjà li ñu indi ci ay appareils nekk na ci lu takku mat na juróom fukk. mu am ci yoo xam ni moom la ñuy liggéeyee ci biir kër yi pompe nga xam ne produit bi dafay des lu tolloog ñetti weer ba juróom benn weer lépp lu fa dugg si yow bu tagee ci mur bi loolu faagaagal ko waaye kër yi nga xam ne dugguñu fa wala mbedd yeeg yooyu am na yeneen xeetu appareil yoo xam ne indi nañ ko yoo xam ne saupoudrage am na ci poudre la bu ñuy suy boo xam ni dana rey lépp luy yooyu nekk ci mbedd yi mais aussi am na yeneen appareil yi wax naan fumigation maanaam saxaar lay génnee su ko defee bee bu suyee tag ci kaw bii saxaar la mën a ronu bërëb yi nga xam ni maanaam poudre bi wala ndox bi du fa mën a àgg su ko defee bii saxaar si moom dana mën a àgg foofu yëpp yaa xam loo ci jublu pour rey ko ay doomi jàngoro la wala ay yoola wala ay gunóor produit boo ci def rek liggéey boobu dana mën a nose. màggalu Touba goog ren jii di nekk ci digg nawet bi loolu tax ba ñoom waa service d'hygiène bàyyi ko xel bu baax. bu ñu waxee nawet ni ay inondation donc waajal nañ loolu nga xam ne donc day am ay kër yoo xam ne day am ndox day inondé moo am ay nit yoo xam ni ay personnes sinistrées maanaam ñoo am sax ñoom dañuy génn seen kër yi loolu nag ñu am ci partenaire boo xam ni moom mooy UNICEF diñ ci jàppale chaque fois di ci wàllu ay kit d'hygiène yoo xam ne danañ ko mën a taxawee kër yooyu vraiment ci may leen ko lu jëm ci wàllu ay saabu yu ñuy raxasoo ay eau de javel ñu mën a traiter ndox mi vraiment ngir mën a aaru ci li nga xam ne moom mooy jàngoro yi mais également am liggéey boo xam ne service d'hygiène dana ko def ndox yi nga xam ne dafa am ay walax njaan yi nga xam ne ñoom ñooy màgg joxe yooyu ni ngi def naam liggéey boo xam ne dañuy rey yooyu mag yi waaye aussi dañuy jéem a dem ci ndox yooyu aussi def fa lu ñuy wax délarvation maanaam rey li nga xam ne mooy walax njaan yi noonu ci ndox mi ngir nit ñi naam ndox am na waaye kat ñu mën a protéger wu ba nga xam ni xeetu feebar yi ci mënoon sukkee yëpp en tout cas danañ def tout ba réduire ko ba nga xam ni nit ñi danañ mën a ñëw màggal si jàmm ak salaam mën a dellu aussi si jàmm ak salaam. wii la wàccaay nag service d'hygiène ànd ko ak ay partenaire am ñu mën cee lim district sanitaire bu Touba comité d'organisation bu màggal Touba waaye tamit mairie bu Touba. ñoom ñëpp di maase di rafetlu liggéey bii nga xam ne service d'hygiène mi ngi koy amal ci wàccaayu màggal gi. fagaru moo gën faju te lii dafa bokk am solo ba nga xam ne comité d'organisation bi nga xam ne Moukhaddamatoul Khidma ñi ngi fi sëñ Laat Bousso ak ñi mi àndal yëpp ak teew ko ak mairie bi nga xam ne tam ñoom it dañ ciy jàpp xam nañ ne lii dafa am solo te gis nañ ni at bu jot ñu yokk gis nga yokk nañu appareil yi yokk nañu nit ñi yokk nañ lu bëri donc ça veut dire que daf ñu yitteel ndax daanaka Touba comme lii mooy événement bi fi gën a am solo waxuma sax Sénégal mais àdduna donc lii daf ñu ñor parce que nañu aar nit ñi ba nga xam ne kenn du fi loru ci wàllu cet bi surtout parce que rawatina nag contexte bii mu nekk nga xam ne dafa tombé ak nawet moo tax disposition yëpp yaakaar naa ñoom taxaw nañ ci te gis nga taxawaay biñ ci am vraiment lu ñuy rafetlu la daal. bu ñu fa indee ñoo xam ne ñu sawar ci liggéey bi lañ ñu jàppandi lañ ñu mën a liggéey lañ te loo leen wax itam ñu def ca lañ man ñooñu wax dëgg yàlla dañ ci sant yàlla di leen sant di ko seereel itam seen i kilifa bu baax a baax. gis nañu itam ne ni ko docteur Fall waxee léegi at mu jot ñu ngi gën a góorgóorlu ci lu yokk liggéey bi bu ñu xoolee fa ñu tàmbalee woon ci 2007 bi 2008 bi comité d'organisation bi juddoo ak fii ñu egsi tey dañuy xam ne dox na ay jéego yu bare. commune nag ci institution la bu nga xam ne service public lay def bu ñu wax service public nag yaakaar naa ni compétence transférée yu ñu ko dénk muy santé hygiène et action sociale loolu ku ne xam na ni service public la kon état la wante commune daf ci am wàll moo tax ni ñu ko junjee lépp commune moom dafa war
at mi rek bu ñu tëggee suñu budget ñu waajal lu nga xam ne action bépp bu nga xam ne santé dana ko def wante service d'hygiène di ko def wala keneen di ko def moom daf ca war a taxaw moo tax dañu koy waajal balaa ñu yegg si yu mel nii lii ñu def tey bari na màggal yu nga xam ne yëpp lay wax sax du bari na màggal yëpp noonu la ci service d'hygiène di taxawee te loolu ba tey tamit commune day joxe produit ba nga xam ne sàkku na ko moom parce que expression de besoin la mu soxla ci litre da koy laaj la mu soxla ci carburant yi ñu ko def aussi noonu la koy bindee bu dikkee ñun commune loolu dañ koy wàcc ko maanaam wëree su ko daw fekkoon waajal nañ ko bare xanaa rek di fàttali ne wàccaay wi waa service d'hygiène dina ko amal ci diirub 20 fan ak juróom-ñett li ko dalee ci 20 fan ci weeru août ba 10 fan ak juróom-ñett ci weeru septembre dinañu nekk ci dëkk bu sell bii capitaine Keita di profito ci occasion bi ngir gën a ñaax askanu Touba ngir ñu gën a bàyyi xel cet gi ak sellal gi ci jamonoy nawet gi ñu nekk